mbokki Sénégal mbokki patriotes yi ñu ngi leen di wax ne leen ne gis ngeen ni président Ousmane Sonko démb ca këram jàpp nañ ko fa te ñi ko def ñu ngi jógee ci waa gendarmerie ñu seetlu ni yëg nañ ci miiru këram nee nañ ñu sax dajj nañ buntu kër ga te mel na ni ba léegi amul mandat de dépôt pour loolu. ñu jógee ci loolu déglu nañ tey jii le procureur de la république moom nag procureur de la république seetlu nañu ni li taxoon gendarmerie jàpp Ousmane Sonko wuute na tey jii ak li procureur génne tey ne moom la teg ca ndoddam pour mu toppee ko jàpp ni tey donc am na pexe bu bees bu ñu nas pour indi tontu d'abord ci plainte bi nga xamante ni bii avocat boobu ñuy wax Juan Branco ànd ak avocat Ousmane Sonko déposé woon na ko fa la ñuy wax cour pénale internationale. ñu seetlu yi tamit ne ba ñu lajjee ci yépp pexe yi nga xam ne nasoon nañ ko pour nasaxal pour noppiloo ko wala pour téye adversaire politique bii di Ousmane Sonko tey jii ñi ngi seetlu ni am na pexe mu yees moo xamante ni li ko tax a jóg mooy liquider sunu candidat bii di Ousmane Sonko te ñu jàpp ni bokk na ci favori yi jëm ci élection présidentielle bu 2024. ñu wax ni nag pexe bi yépp ngir tere Ousmane Sonko mi bokk ci élection bi mën na jur mën na rëbëje mën na jaxase jàmm ci réew mi mën na yëngal li nga xam ne bii moom lañu àdduna boole moom lañu Sénégal boole muy déggoo ci biir réew mi ñu wax ni te dëggal ko te baamu ko xeex bi PASTEF di xeex musu koo jël jëmale ko ci état du Sénégal wala mu nas ko jëmale ko ci mandarga yi nga xamante ne bii moom la tubaab di wax ay institution ñun ay patriotes lañu mais combat bi ñuy mëne ñu ngi ko mëne contre un système ci jëmm joo xamante ni ji tey daanaka mi ngi jëfandikoo li nga xamante ni bii mooy doole nguur pour noppiloo candidat noppiloo leader politique noppiloo population ba noppi éliminer képp koo xam ne kiy taxaw nga jàmmaarloo ak moom jàkkaarloo ak moom et kiñ ci nemmeeku tey jii di président Ousmane Sonko. ñu wax ni bi mu fexee yëkkati barrière yi ba mel ni nas pexe pour bett nit ñi tey indi nañu li ñu doon wax ay charge yu bees yoo xam ne moom lañ gàll ci ndoddam et bokk na ci charge yooyu wax ni ay crime yoo xam ni 2021 la fi xewoon ay nit yoo xam ni def nañ ko te ñu mën leen a xàmmee mën leen a ràññee contre population sénégalaise bi depuis 2 ans tey yépp ñu jël loolu lépp bëgg koo teg ci ndodd président Ousmane Sonko et pexe bi doonul lenn lu dul fexe ni moom nu mu dul nekkee candidat maanaam rendre ko inéligible et finalement pexe mi mooy tëj ko diir boo xam ne bi dana yàgg lool. ñuy fàttali de ci en matière criminelle loolu ñu jàng droit pénal xam nañ ko instruction bi mooy pexe yi àttekat bi lal ngir indi ay leeral mën na weesu at te romb ko et ñu wax ni Ousmane Sonko mii nga xam ne dañoo toxal bis bi nga waroon déglu yóbbu ko altine ñu déglu ko tey wala ñu déglu ko altine amul benn soppeeku bu mu ciy indi ndaxte daanaka leer na ni en matière criminelle tey jii ñu placé ko sous mandat dépôt dafay nekk loo xam ne daanaka lu leer la ba noppi. procureur ci boppam xam na ni moom itamit instant bi nga xamante ni bii teg na loxo Ousmane Sonko xam na ni décision bañ jëloon ci tribunal ba ca wàllu contumace booba ci affaire Sweet Beauty décision boobu naax na saay tëdd na boor ndax li yoon wax te mu leer nañ waaye njort nañ ni am na bëgg-bëgg boo xamante ni bii mi ngi salfaañe li ko yoon may pour téye foofu wàllu contumace boobu et ca jeexital ga xëy na yombalal ñoo xam ne ñi seen pexe mooy ñu seppi Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu xam ni nag
candidature président Ousmane Sonko moom boppam ci dox ci réew mi ak dox ci dëkkam bi dundam gii waaye itamit ni mu jiitee projet bi nga xam ne ñëpp moom lañu ànd ak moom te ay sénégalais yu romb ay millions gëm projet bi tey jii lii lañu menacé moo tax ñu wax ni waxtu wi kat waxtu jaaxle la et ñuy wax ni bu ñu delluwaatee ci li nga xam ne bii mooy charte ndey réew muy suñu constitution ak yelleef yi nga xam ne moom la yëkkati teg ko ci loxo nit ñi ñi ngi wax membre PASTEF yi sympathisants yi nañu am taxawaay buy tax bépp bañ bu ñu mën a def te wéer ko ci yoon ñu mën ko taxawal nas ko ngir ñu mën a bàyyi président Ousmane Sonko ñuy wax ni peuple sénégalais kese moom dong kott cundum moo am liberté moom lañu may mu mën a tànnal boppam président de la république pour 2024 ñu wax ni yelleef boobu tànneef googu liberté boobu ci moom ci suñu bopp ci tànn waruñu di nangu kenn di ko écho di ko jël di ko salfaañe di ko def ci poosam wax ni candidature président Ousmane Sonko ñun du lu ñuy naatable lu war a am la ndaxte seppi ko ci candidature yi xam nañ ñëpp xam nañu ni wéeruwul ci yoon ñu dellu di waxaat ak peuple sénégalais di wax ak suñuy militant di wax ak suñuy sympathisant comme ni ko président Ousmane Sonko waxee toujours waaye surtout wax ak ndaw ñi ne leen toog di waxtaan toog di wax naan fu ñuy jaar daanaka fu mu toll nii amatul werante weesu na ku ci nekk war nga am taxawaay bi tax ñu mën a xam ni lii day ci li ñu yoon may ànduñu ci dañuy bokk ñun ñëpp ci taxaw samp ëllëg gi nga xam ne bii mooy ëllëg boo xamante ni ëllëgu bànneex lay doon te li koy waral mooy tey ñu am taxawaay boo xamante ni bii dinañu mën a jural bànneex boobu nga xam ne bii am nañ njort ni président Ousmane Sonko président de la République du Sénégal en 2024 dañu ànd ak moom liggéey ci pour njëriñu Sénégalais ñu dellu pour daaneel di wax waa communauté internationale bi ñu seetloo contexte bi nga xam moo xew ci Sahel bi ñu delluwaat waxaat Macky Sall bépp pexe boo xam ne bii mi ngi koy am pour noot askan wi nañ ko wax mu teg ko ci suuf ngir ñu mucc ñun Sénégal ci bépp kaw boo xamante ni bii dana tax ñu salfaañe li nga xam ne bii moo nekk suñuy mbaax ci waxtaan ci déggoo waaye surtout ci li nga xam ne bii mooy def jàmmi Sénégal lii moo nekkoon kàddu yi ñu bëggoon yëkkati bëgg ñu ko jëmale ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di wax ni Patriotes la victoire est proche ndam li incha allah dana agsi. Sénégalais, donc chers patriotes, nous savons tous que le président Ousmane Sonko a été illégalement arrêté hier chez lui en violation de tous ses droits par des éléments de la gendarmerie qui ont escaladé le mur de son domicile, défoncé la porte de sa maison et paraîtrait-il qu'ils n'ont pas eu de mandat pour le faire. À la suite du point de presse du procureur de la République, les motifs de son arrestation ne correspondent pas désormais aux faits qui lui sont reprochés. Il s'agit pour nous donc d'une nouvelle entreprise préméditée en haut lieu pour contrer la plainte pour crime contre l'humanité déposée par l'avocat Juan Branco au niveau de la Cour pénale internationale. Ayant échoué par tous les moyens à neutraliser, réduire au silence et éliminer un adversaire politique, nous faisons face à une entreprise mûrement planifiée de liquidation du favori à l'élection présidentielle de 2024. Et le projet, c'est d'empêcher Ousmane Sonko de participer à cette élection pour mettre en péril la paix et l'unité nationale. Nous précisons bien, le combat de PASTEF n'a jamais été un combat contre l'État. Il n'a jamais été un combat contre nos institutions. Nous sommes des patriotes. Il s'agit d'un combat contre un système, contre un homme qui utilise les moyens de l'État pour réduire au silence son opposition, sa population, et éliminer tous ceux qui s'opposent à lui, en premier aujourd'hui le président Ousmane Sonko.
Nous avons noté qu'après avoir réussi à déjouer la vigilance populaire pour arrêter le président Ousmane Sonko sous un fallacieux prétexte, on invente maintenant des charges allant jusqu'à l'accuser de crimes commis par des personnes identifiables contre la population sénégalaise depuis 2 ans et dont le monde entier est témoin. Ceci afin de rendre le président Ousmane Sonko inéligible et surtout afin de pouvoir l'emprisonner pendant longtemps. Nous rappelons que l'instruction en matière criminelle peut durer plus d'1 an et qu'il soit entendu aujourd'hui ou lundi, cela ne présente pas un intérêt parce que quasiment le placement sous mandat de dépôt est certain. Le procureur sait pertinemment que l'arrestation du président Ousmane Sonko anéantit la décision dans l'affaire Suite Beauté et casse la contumace. Mais il veut, en violation flagrante de la loi, maintenir cette contumace pour sans doute permettre de radier Ousmane Sonko des listes électorales. En résumé, c'est la candidature du président Ousmane Sonko, sa liberté, sa vie, ainsi que la survie du projet auquel des millions de Sénégalais croient et adhèrent, qui sont en jeu. L'heure est grave, ce n'est pas abusif de le dire. Et conformément à la Constitution et aux droits conférés par celle-ci, PASTEF les Patriotes appelle tous ses membres et sympathisants à résister légalement à l'oppression du régime pour la libération de notre leader. PASTEF les Patriotes rappelle au peuple sénégalais que lui seul a la liberté de choisir son futur président de la République. Que ce droit, ce choix, cette liberté ne soit pas confisquée. La candidature du président Sonko à la prochaine élection présidentielle n'est pas pour nous négociable, car son éviction ne repose sur aucun fondement. Cher peuple sénégalais, chers militants, chers sympathisants, mais surtout, chère jeunesse, l'heure n'est probablement plus au discours, encore moins au doute. Chacun doit faire face à ses propres responsabilités pour que nous ayons tous un futur radieux en faisant de notre présent une victoire. Enfin, nous invitons la communauté internationale, vu le contexte explosif au Sahel, à demander à Macky Sall de mettre fin à sa dictature pour nous épargner ensemble et tous une situation de chaos afin de préserver la tradition de dialogue, de paix et de stabilité au Sénégal. Ça, c'est là et maintenant le propos que nous voulions partager avec vous, chers patriotes. Travaillons pour la victoire prochaine. Ladies and gentlemen, patriots, President Ousmane Sonko was illegally arrested yesterday at his home in violation of all his rights by elements of the gendarmerie, who scaled the wall of his home and broke down his door, all without a warrant. Following the press briefing by the public prosecutor, the reason for this arrest is no way correspond to the fact of which he is now accused. This is a new aim premeditated in high places to counter the complaints for crime against humanity filed by the lawyer Juan Branco with the International Criminal Court. Having failed by every means to neutralize, silence, and eliminate a political adversary, we are faced with a carefully planned enterprise to liquidate the favorite of the 2024 presidential elections. Aim is to prevent President Sonko from taking part, even if it means jeopardizing peace and national unity in the next election. PASTEF's fight have never been against our state and our institution. I repeat myself, PASTEF's fight has never been against our state and our institution. We are patriots, but against a system and a man who has lost all logic, who used the means of the state to silence his population and eliminate all those who oppose him, starting with President Ousmane Sonko.
Having succeeded in thwarting population vigilance to arrest President Usman Sonko on a fallacious pretext, now charges have been intended to go as far as accusing him of crime committed by thugs that may be clearly identified against the Senegalese population over the last 2 years and witnessed by the whole world in order to make him ineligible and above all to imprison him for life. Patriots, bear in mind that investigation in criminal matters can last more than a year, and whether President Usman Sonko is here today or Monday, it is of no interest since the placement under a commitment order is almost certain. Prosecutor knows full well that the arrest of President Usman Sonko destroys the decision in the Sweet Boty case and breaks the contumacy. But he wants, in flagrant violation of the law, to maintain this contumacy to perhaps allow the Minister of the Interior maybe to strike President Usman Sonko of the electoral roll. In short, President Usman Sonko's candidacy, his freedom, his life, and the survival of a project in which millions of Senegalese believed are at stake. The hour is grave. In accordance with the Constitution, PASTEF les Patriotes call on all its members and supporters to resist the operation of the regime for the release of the leader according to what is allowed by the law. PASTEF les Patriotes calls on the Senegalese people, who alone have the freedom to choose their future President of the Republic. This right, this choice, this freedom must not be confiscated. President Usman Sonko's candidacy in the next presidential election is non-negotiable, and there is no basis for his ouster. Dear Senegalese people, dear militants, dear sympathizers, but above all, dear youth, now is not the time to speeches or doubts. Everyone must face up his today responsibility. Let's fight for a future by making the present a victory. Finally, we invite the international community to ask Macky Sall to put an end to his dictatorship, to spare us a situation of chaos, and to preserve the Senegalese tradition of dialogue, peace, and stability. Let's stand patriot for the next victory. Thank you.